ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér di jaarale suñu nuyoo ci sëñ Moustapha Mbacké mi directeur général de l'OFOR ak monsieur le maire mi nga xam ne mi ngi ci jataay bi ak mboolem ñi fi teew ñëpp di sant yàlla bu baax a baax ci jataay bi ci am mbégte mu nekk jataay boo xam ne tamit jataay bu xel mën a dal la ndax li composé ak situation yi nga xam ne ci la ñu sëriñ bi joxewaat ndigal ñu taxawalaat cadre bi mu nekk ñetteel wala ñeenteel bi yoon boo xam ne ñu ngi koy taxaw bii li tax xel man cee dal te ñu am ci mbégte mooy moment bi mu tombeel sëriñ bi ni mu ko santaanewaate bi yoon wuute na ak ni mu daan demee ndax bi yoon dafa woo acteurs yi nga xam ne ñoom la ñu tudd léegi muy commune bi muy Touba ca kanam muy Maaw Rahmati muy OFOR bañ ñëw ci kanamam mu jox leen ndigal li ne taxaw leen ci fexe ba Touba du am crise ndox mu tombeek Sénégal am gouvernement bu bees am ministre bu bees ñu am tamit directeur OFOR bu bees comme OFOR mooy gérer exploitation bi wala boobu mooy gérer patrimoine ndoxum Touba circonstances yooyu daje nag tax na xel mën a dal ñu mën a rafet njort ndax situation bi nga xam ne actuellement moom la pour Touba di dund ci wàllu ndox te boobaak léegi at yu baree bari la li ko waral umpul ñi nga xam ne ñoo bokk cadre bi wante bu ñu toogee ci jotaay yu mel ni day baax ñu teg ci baaraam ngir ñu mën a xam situation bi ñu toll nii ba mën koo dalal am xel ndax bu ñuy wax ne dañoo yor fii luy tolloo 43 forages yor ay centaines de milliers de kilomètres wala centaines de kilomètres kenn xamul ñaata la sax ci réseau war koo gérer loolu am na lu mu laaj am na lu mu laaj ci ay koppar am na lu mu laaj ci moyen personnel logistique ak organisationnel te yooyu nag li taxoon ñu nekk ci situation bu métti bi di ko dund mooy ñett yooyu ma wax noonu lenn lu ci doy musu fi am d'ailleurs sax li fi amoon tuuti na tuutiwaay boo xam ne daanaka da ngay wax ne daanaka xawutoon na am signification bu am solo loolu moo tax nag problème bi di perdurer di yokk ba agsi ci situation bii ñu nekk nii loolu nag li tax ñu koy wax mooy dañoo rafet njort ci ne li ci suñu kanam lu mel noonu bu ñu dalati en tout cas cadre de concertation bi nga xam ne ci la ñu bokk nekk dutuñu permettre ñu négligence di am ci côté yooyu ñu wax yooyu nga xam ne moom moo war a gérer fonctionnement wu 43 forages yi wala 42 yi ak réseau bi ba situation bi di compliqué ba ak siwaat ci fi ñu nekk nii kon xëy na étape bu ñu toll nii rek ci manqué ndox li muy tekki mooy situation bi ñu fi fekk bi cadre bi judduwaat nii juddu bu bees bi situation boobu moo compliqué woon moo àgg ci niveau boo xam ne jéggi na dayoo moo tax defar bi du mën a tëb rek sotteendoo nit ñi mën koo tegandoo bët waaye jéego yi nga xam ne moom lañ ciy dox nii fi mu ne nii te ñu wax ko fi léegi directeur OFOR wax ko léegi jéego yu wér a wér la yoo xam ne yu mën a dalal xel la ci ne kon mën naa am ba ci kanamee situation bi dana normal te bu normalee liggéey boobu ñu ciy def duñ ci teggeeti loxo ndax gestion 43 forages yi bari waaye boo xam ne compliqué na te forage yi am na ci yoo xam ne dañoo xaw a màgg de telle sorte que boo ci teggee loxo rek situation bi day ñëwaat boo ci dolli ko waatee nag ñu am réseau boo xam ne melut ni mu war a mel ndax production wu 142 000 mètres cubes bu fekkee ñu ngi koy produire ci population boo xam ne boo ko doon estimé ci nombre bi gën a bari rombul 1,5 million boo jëlee seen consommation ndox par jour mën ngaa estimer ne 90 000 mètres cubes la ñuy jël bu fekkee da ngay consommation 60 litres par jour par personne donc da ngay am gabu 60 000 wala 50 000 mètres cubes moom ngay defee léegi nag loolu boo ko gisul c'est parce que sa production bi amoo ci 100% c'est-à-dire forage yëpp fonctionne luñ 100% réseau bi tamit joxewul 100% loolu nag bu amee kon mooy tax ngay jàpp ne ngay am jafe-jafe boobu loolu moo tax nag ñu amaat yaakaar am xel mu dal ci lii ñu wax nii beneen bi ci toppaat mooy bu fekkente ne ñi ngi góorgóorlu di def ay actes yu wér te wóor te dëggu ba noppi di ko leeral population bi mën nañoo dimbali ci nit ñi jóg gi ñuy jóg di demal seen bopp ci réseau bi di wutal seen bopp ay saafara moo xam ñu dem ci vanne yi la moo xam ñu def ay branchement yoo xam ne dañ koy takk élastique wala leneen ak leneen parce que nit ñi bu ñu jaaxlee te gisuñu kenn ci seen wet dañuy jéem a taxawal ci seen bopp loolu moo tax cadre bi di góorgóorlu di def yitte te ni ma ko waxee léegi xel mu dal bokk na ci yi ñu ci mën a amee rek mooy taxawaay bi nga xam directeur général bu OFOR bii toog di sëñ Mbacké Dieng am na ko ci consolider ak jàpp
mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo takkatoo te sëñ bi jox leen digal ni mu leen bàyyee xel ak ni mu leen jàppee parce que xëy na ñun en tant que Touba ca kanam du kuréel goo xam ne day yëngu ci politique wante nag li ñu sëñ bi sant mooy nañuy ànd ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkal état di ànd ak ñoom di yëkkatee ñoom tey déggoog ñoom loolu nag la Touba ca kanam mas di wut bu ñu gisee nag koo xam ne loolu mu daan wut mu daan ko jafe am na ko ci moom te mooy tàllal ko loxo fas yéene ko déglu ñu ànd di yëkkatandoo di jegandoo bu baax dañ koy saluer dañ ciy teg baaraam dañ koy rafetlu te loolu jotewute politique dara te situation bu mel noonu nag actuellement moom la ñu mën a seede ne yéene ju rafet jii ñu wax nii am ko fas nañu yéene taxaw ci nit ñëpp ba mu amee nii ñu koy waxee li tax ma ciy teg baaraam di ci wax ak a waxaat nag mooy li weesu dañoo yàgg a déglu ak di dégg ay dige yoo xam ne à la fin du mujj am exemple bu ndaw laa ciy joxe camion grue yi nga xam ne moo fi nekk ci dëkk bi di fi liggéey à chaque fois muy panne toog nañ ay réunion ba taay ñu dig ñu ne commandé nañ ko sax ba joxe ak compte fournisseur bi te boobaak léegi camion ñëwut yu mel noonu nag rafet nañ jot ci ne à l'avenir du amati ndax cadre bi ni ñu takkatoo nii joxante loxo di liggéey bu wóor te teg ko ci dëgg jàpp nañ ne moo mën a régler problème bii nga xam ne moom li population bi dund rafet nañ ci njortu kon ñu ngi ciy sant di ci gërëm di ñaan yàlla mu àgg fi ñu ko bokk yéene te sëriñ bi am ci li ci bokk bëgg ndax it ndoxum nit ku nekk warteef la ci yow ngay participer ci li ñuy wax les services de l'eau ndax Touba xëy na fayuñ fi ndox waaye nag participation service de l'eau xëy na moo tax Touba ca kanam dugg ndax Touba ca kanam lim ci dugal ko si néew ci population bi la koy jëlee commune bi lim ciy dugal ci population bi la koy jëlee ba ci état sax lim ciy dugal xëy na dafa gën a large ci population bi lay jóge loolu nag type de participation la boo xam ne buñ ko boolee dajale ko taxaw ci taxawaay bii gestion ak gérer li fi jot a nekk existant yi mën nañoo dimbali ba liñ bokk bëgg ñu bokk ko am te loolu moom incha allahu rabbi fas yéen nañ leen ci yéen a taxaw ndax lii may wax nii kaddu Touba ca kanam la ci biir cadre bi te cadre bi bu ñu ko xasee ba wax ñëpp a ci bokk waaye kaddu kilifa yi Touba ca kanam la tàmbale ko ci Serigne Abibou mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak Serigne Abdou Lahad mi topp ci moom muy kaddu yu wér yu dëgg yoo xam ne moom la ñuy séentu ci ñoom ngir na kat bu ñu xasee ba tudd leen ci ba Serigne bi woo Serigne Abibou ci kanamam mu toog mu jox ko ndigal lu mel nii ñu bokk ci nekk di ci liggéey kon war nañoo fexe ba lépp lu ñuy wax ku gees gis ko ndax apprécié naa trop discours DG bi muy wax ne nangam bëgg nañ ko waaye jàpp nañ ne du mën a nekk fii ak délai bii nangam bëgg nañ ko may yaakaar nañ ne dana mën a nekk réservoir yi yaakaar nañ ne fii ak màggal dana mën a ubbeeku loolu nag ay wax la yu mat a bàyyi xel yaakaar nañ ne dana mën a nekk bëgg nañ ko waaye mën a gut a nekk loolu dafa mat a bàyyi xel bu wute nag taxaw ne dinañ ko def ñu dem ba àgg ca kenn du ko gis loolu kon sant nañ ci gërëm nañ ci rafet nañ ci njort ñoo ngi jéglu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah